man de gisuma ko ndax fekku moon ci biti ba ma koy mën a gis waaye ñi ma laaj yëpp ak comme yow li nga wax yëpp loolu moom foo gis rek ab niax la niax yi ñooy def loolu ñooy rëcc léeg-léeg suñu rëccee rek bu xasee dugg ci kuusu suuf si day toj tasaaroo mooy leer noonu rek xañ na sax fii ci Sénégal li mu fi am bëriwut comme noonu mu amee noonu waaye ci yeneen réew yi moom lu yaatoo yaatu la fa li muy am bari na lool sax léeg-léeg mu wàcc ba agsi ci suuf doon aw doj bu dëgër noonu waaye wu yowmaay lay doon nag léegi-léeg ça dépend ci liy toj rek danay am lu bari amoon na 2011 côté yi Russie gële bu gën a métti sax boobu sax daa fekkoon muy taw niax yi moom ñooy def noonu ñaar dañuy rëcc buñ rëccee nag ay doj la ñuy fay ci kaw yoo xam buñ rëccee dañuy dagg waaye buy dugg ci kuusu suuf si moo koy toj day leer naññi nag moom naññi bokkul nag ak liñ koy jaawaleel mooy loolu war a tuddee bidiw bu fenq déedéet bidiw sax loolu ñaan bidiw sax du bidiw moom fa mu nekk munta kii loolu kii la jum mooy li ñuy tuddee sihaban rasadan saarul leer la koy bàyyi ko ca côté benn bidiw ci bidiw yi di wàcc yooyu dañuy wàcc lu bare ba daanaka at mu ne boo seetee lu toll ci 84,000 jum danañu wàcc ci suuf si bu dee Sénégal gi def naa dañu am ay 230 et quelque du sori mooy li nga gis léegi li gën a bari Sénégal yi te guddi gi mel ndaam bidiw bu fenk ni jëm nii waaw bu njëkk wolof yi ak ñu bari ci nit ñi da naan bu fenkee daam day tegtal ko faatu yu mel noonu fekk yooyu waxi nit ñi la rek waaye dana am lu bari léeg-léeg nga seen lu mel ni biddiw fenke ci sow bi jëm penku ba penku jëm sow ba salum jëm ganaar yooyu noonu loolu du sax du ay biddiw loolu mooy jum yooyu la mel ni saal ferñeent lay doon ko xam day bàyyi ko ci biddiw yo di def loolu lu bari noonu la yàlla bindee jaww ji loolu moom lu baree bari li wàcc kenn xamu nu mu toll waaw toll na ci 84,000 yu teg Sénégal am na ci 230 yu teg daanaka yooyu noonu waaye bu dee lii ngeen waxee nii moom du loolu du tamit jum yooyu déedéet niax la niax mooy def noonu wala mu nekk vaisseau espace yi nga xam ne léegi rek ndax fan yi amoon na ci yu bari day xew ci Elon Musk yooyu day explosé léeg-léeg explosé noonu lay def waaw mën naa nekk tamit loolu vaisseau espace boo xam ne dafay yàqu su yàqoon de bu rëccee ca kaw nag bu xasee dugg ci kuusu jaww ji noonu lay def kuusu suuf si noonu lay def waaye lu biddiw nit ñoom dañoo jàpp ne luñ gis muy kii de biddiw la déedéet biddiw daa mën a nekk biddiw benn biddiw képp bu jege woon jant bi képp lépp a yàqu suuf seeg jant beeg taarit ak yëpp yooyu yëpp ay maase kalaate biddiw muntan la ilaha illallah biddiw yi ni ñëpp jant bi kenn xamul nu mu toll buñ ko jege woon képp ay million kilomètres yu néew rek système lumière bi lépp ay explosé toj lay def moo tax jaww ji moom li ci leer lu bare la comme li ma wax sànq saal leer yooyu di bàyyi ko ci biddiw yi ci coobalal sunu borom day leer ci jaww ji niax yi dañuy leer am na yan xeetu doj mu zannabaat yi dañuy leer noonu lañ mel satellite yi tamit yi yàqu yi noonu la ñuy def vaisseau espace yi tamit la même chose ak yeneen yu bëree bëri am maanaam loo xam dafa rëdd di jaar ci asamaan si jàll moom loolu rek lay doon vaisseau espace bu yàqu dugg ci kuusu suuf si li ëpp nag li mu koy def mooy niax yi ñooy def loolu électro yooyu ñooy def yooyu man na gisuma ko xam naa sama gisoon danaa ne nangam la comme gisuma ko nag ni ko nit ñi waxee te ak ni ma yónnee photo yi li ma seen nii bu dee lii la moom lii mooy photo yi bu dee lii mooy photo yi lii ma yónnee nii moom ab niax la waaw day rëcc nag bu rëccee nag bu jëm see ba agsi fi nga xam ne fi la suuf si tàmbalee ci ñi tudd couche yooyu nga xam ne juróom-ñaar lañu xilaaful jaw yi as-sabha ñoom ñoo koy toj ñoo koy yàq parce que loolu suuf si ne ko yàlla bi lu yéeme la ca dara mun ci rot lu ci war a rot rek couche yooyu ñoo koy yàq couche yooyu nga seen ñoom ñooy capturer tàngooru jant bi di ci jox waa suuf liñ soxla des ñu koy dégager waat ñooy tax ba xeer yu bëree bëri même bu dul couche suuf soo sax
gis nga bidéo bi ngay seen ñu koy tuddee ci xotaar bi ngay seen ak yenn ci planète yooyu noonu lu bare bari ñoo koy kal ba du agsi ci suuf si waaw ak weer wi ngay seen am na lu muy dégaasi waaw léegi nag lu ci rëcc nag bay dugg na comme lu mel ne ni agsi bii nisk bi ñoom ñoo koy toj bu tojee nag buy agsi nii lay mel day leer lool maanaam sa xuta ko maanaam am na fu mu rot bu dee ci yenn réew itam noonu lay def réew yi nag bari na fa lool yenn réew yi xaw a fii mais bu dee suñu réew yi ñaar dana fi am mais du bari ndax dañoo nekk ci ligne équateur bi réew yi nekk ci ligne équateur bi yëpp li mu fi am du bari waaye dana am nag moom. Gis Info Sénégal ngir nga mën a am bépp xibaar bu fi bàyyikoo abonneel te nga bës cloche de notification bi.